في كل سهر وفي سفر حماني على ماء مع الغفص والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء مع الغفص والسفر. Huile Salam Sénégal jiw la bu ñu raffiné ànd ak qualité bu jéggi dayoo defaree ko ci gerte bi ñu bayee Sénégal entreprise Bawol Invest SA di groupe Sidio taxawal ko. Huile Salam Sénégal qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim tey di ñoo ngi teew fii ci kër maam Cheikh Rafal buntu kër Sëñ Ablaye Fall Ndar joxe ji woon nag sun adiya bay wàññi ko nekk nag di nemmantiku ak mbokki taalibe yi nga xam ni danoo bokk yoon wi bokk pas-pas bi bokk bëgg-bëgg bi di ñaan yàlla ci barke Sëñ Ablaye Fall Ndar li ñu ciy sàkku ak li ñu ci bëgg ak li ñu ci yaakaar yàlla na taseeg moom ba taseeg lu sunu njort lépp loolu. Allemagne TV bii nag dama koy ñaanal mu egg fii TV yëpp egg wala mu raw leen li ko waral dama bokk ak sama mbokk ca xamante wu noonu ñu nekk ma nekk Amsterdam mu nekk Allemagne muy jëwrin daayira may jëwrin daayira yàlla def ñu dem ba tase ndeketoo ñun ñoo bokk Sëñ Ablaye Fall Ndar yàlla def ñu ànd di liggéey ba ku fa nekk di liggéey ca daayira waat naa ni jël féete woon kaw buñ la féetewul kaw féete woon kaw lan fa liggéey lépp nag ñuy ñaan yàlla na ko yàlla nangul ndax nag ku ne fekk na fa sëñ Tuubaa sëñ Murtala fekk na fa sëñ Mamour fekk na fa sëñ Fallu sëñ Jili moom sëñ Fallu Mbàkke fekk na fa ñu baax ñëpp daal du ma lim sëñ Seex Ndigal mii kon boog dañuy ñaan yàlla lii xam ni yàlla defal nañu ko ca muy lay ak tawfeex gu wér yàlla nag mooy maye mooy xañe mooy def lépp waaye nanu may nag xéewal gi pësteef bi ak kii bi liggéey cant gi lépp rek mu barkeel nu ko eggal na ko fu suñ doole eggal maa ngi sant bu baax sëñ Sidi maa ngi lay sant di la gërëm kontaan nag ci yow ndax lii mbetteel mu ma gën a neex mi amul xamanteeg nit ñu liggéeyal sëñ Tuubaa Cheikh Rafal ba ñëw Sénégal ñu soog xam ne ñoo bokk waxuma lu mbokk léegi waxuma nekk bàyyi danoo weesu lool kon boog maa ngi lay ñaan nga yàgg fi lool teewde ak seen njaboot ak mbooleemu jullit ak mbooleemu taalib di ñaan télé bii nag incha allahu rabbi sunum télé du télé sëñ Sidi waaw sunum télé ñoo ngi ñaan yàlla télé bu fi nekk ci réew mu sud la ci barke Sëñ Ablaye Fall Ndar jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf amiin yaa rabbil aalamiin sant yàlla sant yonent bi sant sëñ Touba sant maam Cheikh Ibrahima Fall sant sëñ Ablaye Fall Ndar sant njaboot gi mu fi bàyyi waaw loolu maanaam fii ma teg toog nii ay mbokk ma wër ndax ñii di waa Njengeen gu Louga ñii samay doomi baay lañ lu tax ma wax ko ñun ay doomi xol yi sëñ Ablaye Fall Ndar lañ waaw xam nga dafa am doom ju ñuy wax doom nii ay doomi xol lañ ñun ànde foofee liggéeyal sëñ Ablaye Fall Ndar liggéeyal sëñ Modou Ablaye Fall Ndar tey ñu nekk fii di liggéeyal sëñ Talla Ablaye Fall Ndar kee di toog ne maanaam waajuram ak sama waajur sëñ Biram Sarr mii waajuram ak sama waajura bokk ndey ak baay kon ay mbokk ma wër waaw ay mbokk ma wër mbokk yooyu ñu ànd ko ñëw tey jébbal li ñu def nag tey mooy maanaam li ñuy wax ne li ëpp doole ci màggal gi tey lañ ko def waaw ndax dañoo gàttandu màggal gi 18 safar bi dañ koo gàttandu niñ ko doon gàttandoo mooy dañ doon sant Serigne Touba ba le 18 safar ñu doxe ndigal lu njëkk li mooy sant yàlla santale ko sëñ Touba sëñ Touba loolu la digle woon waaye dañ koo gàttandu ba egg ca bis ba ñëwee ñu def la ca war tey nag ñu def li nga xam ne képp kuy ab jullit képp kuy ab murit li nga xam ne moo tax ñuy yoonu murit ñuy wax yoonu murit dama ko doon wax keroog ndax dañ ne jullit juróomi ponk la am loolu la ñëpp di doxale waaye am murit moom
mooy ki nga xam ne day doxalinu maam Cheikh Ibrahima Fall te loolu lañ def tey nii ndax sëñ Talla lim def nii ndigal la woon ku jóge woon ci sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Cheikh Jëmb kooka dem dellu àjjana sëñ Amdi Modou Mbenda sëñ Modou Moustapha Amdi Modou Mbenda nekk fi tey maam Cheikh Ibrahima Fall dajante ak màggal gi egg ñu def nañ daan def ñëw indi liñ dajale lépp di sun addiya yóbbu ko foofa loolu nag mooy particularité sun yoon wi ñàkk joxe di joxe sa bopp te deseetoo bopp lépp nga jox ko sëñ bi loolu maam Cheikh Ibra Fall la ko wone te loolu mooy yoon wi waaw kon ñun dañoo war a sant yàlla gën a rafet njort gën a góorgóorlu gën a takkaat suñ laxasaay def li nga xam ne moom la maam Cheikh Ibra Fall rawee ñëpp te mooy lii rek waaw ñàkk joxe jëf jël wax nañ ko léegi tey ca kanamu sëñ ba waaw lii lu am solo la man daal loolu mooy sama mbégte tey ndax xam naa ne sunu màggal mat na waaw micro bii nga yor nag muy micro Touba Allemagne ñi ngi ñaan yàlla mu comme ni ko sa mbokk yi waxee nii waaw muy télé boo xam ne dina raw télé yëpp ndax télé boo xam ni du lenn lu dul jëmtuwaayu maam Cheikh Ibrahima Fall jëmtuwaay laa leen wax ne dama leen ne nañ ci soññ taalibe yi ngir ñu liggéeyal sëñ Touba ñun liggéeyal sëñ Touba moo raw lépp ci ñun buñ amee ay jëmtuwaay nag muy sunu alal muy sunu doole muy sunu xel nañ ko deg à la disposition de Cheikh Ahmadou Bamba looloo tax ñu ubbi lii du leneen nag loolu dong nga tax ñu ubbi ko voilà te micro bii kii fii maam Cheikh Ibra Fall mën naa jàpp ne mooy micro bi mu fi njëkk a teg loxoom micro bii ñu tiim nii teg na ci loxoom kon nag sas nañ ñu nañ liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall tas ko ci àdduna si ba ñëpp xam ne liy jariñ humanité bi fii la nekk Touba mi ngi nii ci loxol sëñ Touba nañ ko tas ci àdduna si sëñ Touba daa yéene woon ñëpp jàmm waxuma jullit rek de ñëpp ku lépp lu yàlla bind sëñ Touba da ko yéene woon jàmm kon ñun ñoo war a dox nekki ambassadeur niñ ko nekke woon nag ni nga nekk woon Amsterdam ma nekk ko Bremen ñu ànd ko ak suñ yeneen mbokk yu nekk Sweden ñi nekk Italie ak feneen nañ ko ànd tàmbalee ko fii Sénégal mais tas ko ci àdduna si parce que loolu mooy li sëñ Touba bëggal lépp lu yàlla bind li gën ñu yët ko àdduna sépp loolu daal moo tax ñu ubbi liitam lii loolu dong mooy mbiram tas waxi sëñ Touba yi ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci àdduna si waaw jërë ngeen jëf daa toog ñaari jotaay toogaay jotaay si Mourou Mbenda toogaay jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall taala Ablaye toogaay jotaay si Ablaye Fall kon muy ñaari maanaam ñaari yéeme na daal waaw loo yéeme na bu doon mathématique doo xam noo koy wax da nga daan Cheikh Ibrahima Fall au carré waaw loolu daal moom lañ kii na jërëjëf waay jërëjëf waaw jërëjëf barke maam Cheikh Ibrahima Fall wajjal tawassuli liman yadu bi saadata daarayni waxfir li bi wali yajud wali lazi daani li nazmi bil amni war ridwani wa bi saadati wa bil himaya an jumlatil aswa'i wal inaya wa bin najati min sualin wa asab wa sakaratil mawti rabbi wal hisab wa bil busharati wa bis sururi inda mamatina wa fi nushuri wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma siwa bi nujubi waghfir li walidayya waghfir li jami ahli wa jumlati siyabi ya sami waghfir li kulli zi tahalluqin biya waqiqan sahadati ya rabbi ya waltuf bina wa khawina wa kun lana وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلمي وقدي بي آجة كل مسلم فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله. Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide cultivé et récolté au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA.
du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel. hamani ala ma ilma al-absa wa sabar